jamono jile àdduna wërngal këpp kàddu gi ñuy ëpp jëfandikoo mooy coronavirus wala sax ñu ne Covid 19. Stop corona sori wante wàññi ndaje mi raxas loxo yi ak suñu jumtukaay fagaru moo gën faju. Stop corona sori wante wàññi ndaje mi raxas loxo yi ak suñu jumtukaay fagaru moo gën faju. Coronavirus baa ngi rey lore jàngoro musiba moo ngi tàmbale yaram buy tàng foo toog ñàkk ngay yëg coono sa biir am air ngay saxaat teg sa bopp di métti demal ci bërëbu fajukaay yi wala nga woote ci numéro bi doo fay dara 800 00 50 50 moo gën a wóor jàngoro baa ngi law di wàlle nañu moytu muur suñu bakkan di mastaw ñi jot a ñàkk seeni bakkan. coronavirus. Stop corona sori wante wàññi ndaje mi raxas loxo yi ak suñu jumtukaay fagaru moo gën faju. Stop corona sori wante wàññi ndaje mi raxas loxo yi ak suñu jumtukaay fagaru moo gën faju. Toujours se laver les mains fréquemment et soigneusement avec de l'eau et du savon. Le cas échéant, utilise un produit hydroalcoolique. Ne pas partager les couverts, la nourriture, les tâches, les serviettes, chacun pour choix. Éviter de serrer la main, de faire la bise. Porter un masque si on tousse éternue. Unissons nos efforts contre le virus. Stop corona sori wante wàññi ndaje mi raxas loxo yi ak suñu jumtukaay fagaru moo gën faju. Stop corona. man bu ma génn damay takk masque te léeg-léeg damay dem ba bu ma buggee dugg Gàmbi sax dañuy tere mais man damay takk masque moom faratal nañ ko ndax masque mooy aar lépp moom kon nag duñu xeex feebar bi ndax mu génn suñu réew mi. Hygiène individuelle et collective recommandée. Et à partager les messages de sensibilisation, de prévention et d'alerte. Seigneur, sauve ton peuple, bénis ton héritage, que le coronavirus disparaisse à jamais.